asalaamaaleykum Benno Bokk Yaakaar salaamaaleykum mbokk département de Kër Massar man la honorable député Moustapha Mbengue may ñëwaat nag tey ci beneen vidéo waaye ci moment yi nga xam ne ci ngay nekkee ci ay difficulté ci moment yi nga xam ne ci ngay amee lu la métti ci moment yi nga xam ne ci ngay defee cri de cœur ci moment yooyu ci ngay xamee dëgg-dëgg ñan ñooy say nit waaye nag xam naa dëgg-dëgg samay nit ndax nag depuis ba ma waxee vidéo bi ba léegi sama kër sama téléphone nit ñi bés bu nekk heure bu nekk ñi ngi ñëw ñi ngi may woo téléphone di waxtaan ak man nit ku nekk nag danga am sa genn wàll waaye sa genn wàll tamit nit ñi ñoo ko moom ginnaaw bu la nit ñi ñëwee waxtaan ak yow nekk ay nit yu la bëgg mag ndaw jigéen amul ku ñëwul fii ku nekk nag wax na ñaan ma bul def loolu ndax boo ko defee ñooñu la teg naqar bi tey ba tax ngay wax ñooñu xëy na loolu sax lañu bëgg te loolu du leen yàqal dara ndax bu dee moom lañu bëgg waaye nga xalaat sa diggante ak président de la république lam ko mën a yàqal ak lam mën a yàq loolu teg ko ci suuf wax dëgg yàlla ma waxtaan ak sama njëganaay xam ne ñii ay nit yu ma bëgg lañu te liñ ma waxal tamit noonu la moo tax la ma jàppoon yépp bàyyi naa ko ngir ñoom bu neexee yàlla bés ni ki tey danaa reprendre samay activité la ma doon def danaa ko yokk te dinaa sant nag gërëm bu baax a baax tey ñi nga xam ne tey ñëw nañ fi surtout sama famille yaay njëkkee parce que ñoom ñoo njëkk a jóg ñii di ñëw ñii di woote ñi si topp muy responsable yi le ministre Cheikh Kanté bi moom it taxawaay bu rafet loolu dafa ko lan wane mbëggeelam ci président waaye wane mbëggeelam ci Benno Bokk Yaakaar waaye mbëggeelam ci man kon moom it ma sant ko gërëm ko bu baax a baax ñami àndal ku mel ni honorable Adji Mbergane Kanouté di sama collègue ma sant ko gërëm ko bu baax waaye sant gërëm bu baax koo xam ne dañoo yàgg le ministre Zahra Iyane Thiam nga xam ne plus de ñaar fukki at ñu ngi ànd sama relation ak moom jaaree ci Matar Mbeng coordinateur de la commune sud ma santaale ko gërëm ko ci taxawaay bàyyiwuma benn yoon sant Demba Sarr mi chef de cabinet moom mu déplacé wu ñëw fii jiital ministre Amadou Hott ànd ak moom andi ko ba fii sama salle bi ñu waxtaan ma sant ko sant ministre Amadou Hott moom it ci esprit grandeur boobu mu def ñëw fii ci kër gi waaye duma fàtte sama xarit ci département bi muy conseiller spécial du président de la république muy Amar Sow bokk na si ñi fi njëkk a ñëw ci kër gi waxtaan ak man ñu bari tey ñu nekk présidence ne ko boo eggee fexeel ba ñu waxtaan ak maire bu mu ñëwee fii ku nekk wax naa ak man ba ci Pape Samba le protocole du président ñëpp Cheikh Mbacké Ndiaye man ak moom ñoo doon xëccoo département bi di liste parallèle dañoo waxtaan mu wax ma lu daw yaram ne ma sama grand frère la les local la jàll na maa ngi sa ginnaaw ànd ak yow ndax tey président moo soxla toogal ñu liggéey te lépp looy wooteeti wooma soo ma woowee di nga ma gis ma ñëw nekk sa ginnaaw ñu ànd ñu liggéey Njoogu Sow moom it defoon na listam ndax moo topp ci man ci département bi waaye ñun ñett ñooñu rek tey boo jëlee suñu résultat rek gagné na Yewwi Askan Wi ci département bi te ñoom ñaar ñooñu ñëpp dañoo takku ñëw ci man ne ma doo dem toogal te dañuy ànd ak yow
ñu boole suñuy doole ñu jël département bi teg ko ci loxo président Macky Sall loolu mu nekk lu ma marqué ndaxte wane na ñoom la passé woon passé na te pare nañu pour ñu ànd te bu ñu àndee dañuy gañe kon ma sant leen ñoom ñaar ñooñu bu baax a baax waaye tamit ma sant nit ñu baax ñi fi nekk ndax ku ci mel ni Serigne Sidi Lamine Mbacké kooku yàlla dafa def suñu diggante dafa yàgg lool woo na ma waxtaan nañu bu baax a baax Serigne Cheikhouna Mbacké yàgg nañ lool woo na ma wax ma lu nekk Serigne Thiaw Laye wax woo na ma Serigne Magum Kër Laye woo na ma waxtaan ak man Aliou Sow Malika maa ngi ko ci profité di ko ci santaale moom ak Serigne bi wax dëgg yàlla amul luñ ma waxul kon maa ngi leen di sant ñoom it bu baax a baax responsable yi nga xam ne tey ñoo nekk ci département bi yépp muy jeunesse bi ñoo fi jiitu ñoo fi njëkk ñëw muy femme yi muy sage yi ñëw nañ fi wax nañ fi ñu ñenn ñi sax seen rongoñ tuuru na sama yaram daw cadre yi ku mel ni docteur Goro woote bind ay texte fu nekk les enseignants ñoom tamit la même chose ñoom Matar Thion nag ñëpp wax dëgg yàlla ku lim rek da ngay juum mais parti bi mën naa wax ne ñëpp rek honorable Terence Senghor même chose kon mën naa wax ne tey jii responsable département bi ñëpp ku ci nekk takku nga biir réew mi bitim réew mi sax xarit yama fa am gis ko ci réseaux sociaux yi amul ku ma woowul ñoom ñëpp wax bi benn man Moustapha Mbengue nag doomu adama laa damay mer dañ may tooñ damay meddi nag damay jéggale aussi loolu tax na wax yi ma wax ak xam sama diggante bi ma am ak président ak soxnaam Marième Faye Sall looloo tax ñoom ñëpp bañ ma waxee foofu lañ ma assenté dama xoolal foofu bul xool keneen bul xool lu la naqari toogal jàppaleel président ba mu gagné législative bi kon nag son excellence le président de la république Macky Sall maa ngi lay wax sa frère Moustapha Mbengue bu ma la gêné nag ci dara ndax man comme ni ma ko waxee tant que yaa ngi nekk Sénégal benn politicien bu mu yaakaar mën a am ci man ma jàppale ko mënul nekk ndax man gor laa te dama am loyauté am fidélité gis ko ci yow am gëm yàlla gis ko ci yow moo tax tant que yaa ngi nekk Sénégal kenn du dégg Moustapha Mbengue ci leneen wala feneen kon nag bul gêné wu ci man nga def ma député bañ ma def député nga jiital ma bañ ma jiital lu mënti doon du tere ma jàppale la ba nga gagné législative bi lépp loo xalaat ne lii moo baax war nga ko mën a def bul ma ci xool bul ma ci xalaat toujours maa ngi ca ginnaaw ci décision boo xam ne jël nga ko danaa la jàppale ba nga am ndam incha allah te incha allah élection législative yi yàlla dinañu jàppale te dinañu am ndam maa ngi lancé nag appel responsable yi nekk ci biir département de Kër Massar bi yépp ñu ñëw ñu def bloc ñu àndandoo ndax booloo boobu kese moo ñu mën a jox ndam boo calculer amul leneen lu ñu mën a jox ndam lu dul booloo kon maa ngi woo ñëpp ñu booloo ba si ñi nga xam ne sax mer nañu ñu mel ni tey APR Kër Massar va mal maa ngi leen di woo ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaan tey monsieur le ministre Cheikh Kanté mi fi nekk président yebal ko fi mu toog ak yéen waxtaan ak yéen xool li leen naqari mu jàllale ko ci président ñu xool li leen naqari loolu ñu saafara ko pour que yéen ñëpp ngeen ñëw dans les rangs ñu ànd ñu teer lépp ñu xool son excellence le président de la république li mu liggéey ci réew mi fa mu yóbbu réew mi loolu yépp mu mën a egg ci jàmm ak salaam ñëpp ñi nga xam ne nag woo nañ ma téléphone jotuñu ma ndax mënuma lim ñëpp te ñëpp mënuñu ma jot ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ ci kër gi tamit fekk ma génn ñu bàyyi fi seen kàddu ñoom ñëpp maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm